برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tunen rajo. jërë ngeen jëf ci déglu bi. husu ayatan la tura li xayri mujisatan baana li husni xayri. bismillahi rahmaani rahim. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dellu siwaat ci seen yóbbalu koor luñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop Serigne Daara. mbokk yi tey la altine tombeek fukki fan ak juróom benn ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak juróom ñett ci weeru tubaab ci mois de avril atum 2022. mbokki tey di altine fukki fan ak juróom benn ci weeru koor daa dajeek lim bu fat. bis bi rafet na waaye lim bi mu tombeel moo fat kon lépp loo xam ne dees na ko teret rek wattandiku ci bis bu fat dees na ko ci teret rek wattandiku du teret araamal waaye teret wattandiku la te lim bi mu dajeel daa fatt mbokk yi. bu dee suba ak jàmm mbokk mi ngi war a dajeek talaata war a tombeek fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. suba di talaata fukki fan ak juróom-ñaar dajewut ak lim bu fat lim bi mu dajeel rafet na. lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu koor. mbokk yi li ñuy waxtaane tey ci seen yóbbalu koor xam naa dañuy àggale rek fi ñu tegal suñu baaraam démb ñi ngi doon waxtaane xare Badar. ñi ngi toll woon ci bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naak ay saabaam jëm Badar waaye ba ñuy jógee Madina xare taxu leen a woon a jóg xeex taxu leen a woon a jóg jëluñu woon yéenay xeex. la leen taxan a jóg mooy dem nangu ji ab jëgg boo xam ni ñeent fukki nit ñoo ko yore muy téeméeri junniy gëléem ak seeni sëf. kon yéene jooju lañu amal ba ñuy jóge Madina waaye xeex taxu leen ay jóg waaye dem nañ ba ci yoon wi nag mbir mi ak soppeeku am ci. yonent bi sallallahu alayhi wasallam jot xibaar bu jógee Makka ñu xamal ko ni mbooloo mu baree bari daal ñi ngi jógee Makka muy waa Xuraysin war a tollu ci junni ak lu teg ñëw di leen dogale buñ leen dogalee daañ xeex ak yéen. ba yonent bi déggee loola nag dafa taxaw dajale ay saabaam waxtaan ak ñoom laaj leen xalaat ci mbir mi ndax la leen taxana jokkat ak li am léegi wuute na. mbokki foofu bala ñoo jàll ñu def fi ab taxaw seetlu wala ab jàngat biñ fi def liñ ci war a njëkk jàngate ci loolu mooy yonent bi ba mu waxtaanee ak ñoom day mel ni saaba yi dañoo gën a am courage gën a sawar ci mbir mi ne ko foo ñu woo rek ñu wuyu la fa ñu ngi ci sa ginnaaw tey ñu ngi ci sa ginnaaw ëllëg. mbokki loolu li ñu fay jàngate mooy jàngat bu njëkk mooy kilifa goo xam ni da nga ànd ak ñi nga yilif mbir mu mën a dal seen kaw na nga def tekk ak teey
te waxtaan ak ñoom diisoo ak ñoom laaj leen seen xalaat te bañ leen a xeet ci dara foofu mu mel ni yonent bi jàngale na loolu foofu ne ay nit boo leen yilifee wërtatee ngay diglu seen xalaat wërtatee ngay diglu seen conseil ndax am na ci ñu rafet xel am na ci ñoo xam ni bu ñu la conseil boo ca jaaree rek li nga bëgg mën nga ko am te kuy diisoo itam sa njuumte mën naa bañ a garaaw kon loolu mën nañ ko fee jàngate ci kilifa goo xam da ngaa jiite mbooloo bu leen xeeb ci xalaat bu leen xeeb ci dara. ñaareel bi liñ ci mën a jàngatewaat mooy mbooloo mi ànd nag yonente bi muy saaba yi pas-pas lañ ànde ak moom ak ngëm-ngëm kon pas-pas mbokk yi lu am solo la ci ab jullit bu fekkente ni seen pas-pas dëgërutal ba leen yonente bi waxee lool mën nañoo dellu ginnaaw ne ko yow kat yonente bi waxantewul woon ak yow lii ba ñuy jóge Màkka da nga ñoo waxal ne ñu ab jëgg ngay dem dogale ji moo xam ni ñeent fukki nit ñoo ko yore waaye nag mbooloo moo xam toll nañ ci junni nit rek lu teg waxantewul woon lool kon mu mel ni seen pas-pas bu dëgër ak seen ngëm moo tax ñu continuer ba suñu borom may leen ndam lim leen may loolu mbokki jullit bi war na koo jàggate ci xare Badar mooy nit ki day am diisoo day am pas-pas day am yéene ju rafet day am ngëm-ngëm day am ak woy ak dëgër mbir mu mën a song rek su ci boolee yii rek suñu borom jàppale ko ci kon ñaari jàngat yi mbokk yi jullit bu ne war na ko cee jàngate ndax mbir moo xam ni kat xew na ba jàll ak mbir mu mën a doon rawatina lu toll ni xare Badar jullit bi am na lum ci war a jànge am na lum ci war a dolli ko kon mbir mu nekk rek ci lislaam bu jàllee rek jullit bi daa am lu mu ci war a jàngate waaw daa am lu mu ci war a jàngate kon ñaari jàngat yooyu jullit bi na ko ci jànge muy kilifa gu nekk boo jiitee ay nit del diglu seen conseil del diglu seen xalaat del diisoo ak ñoom di waxtaan ak ñoom bañ a jël sa xelum bopp rek di ko doxe waaye ñi ànd ak kilifa gi itam nañu ànd ak moom ngir jëmm yàlla rek tax ànd ak moom ci ngor ànd ak moom ci ak ngëm ànd ak moom ci pas-pas loolu itam mënees na ko cee jàngate kon mbokk yi mu mel ni ginnaaw bi yonente bi waxtaanee ak saaba yi ba noppi bañ gën a dëggal seen bopp gën a wane seen pas-pas gën a wane seenu ngëm yonente bi dafa gën a am courage saaba yi itam gën a am courage yonente bi nag mooy général bi nga xam ni moo jiite woon guerre bi nekk ca kanam mooy général bi nga xam ni moo jiite guerre bi jiitu nekk ca kanam saaba yi ne ci ginnaawam kon moom moo doonan général bi mbokk yi mu mel ni yonent bi mi nga ànd ak saaba yi ñi ngi continuer di dox jëm Badar waaye mu mel ni Abu Jahlin moom tam mi ngi jóge Makka ànd ak mbooloom dox jëm Badar ñu war a daje bi nga xamee ne yonent bi dox na ab diir ba jub Badar dafa gis wenn xur daal di wax saaba yi ni leen nañu wàcc fii def ko suñu baas waaye ba ñu fa wàccee dañuy wax ni yonent bi dafa doxantu tuuti daal di seen génn góor daal di koy wane ko góor gi ndax mën naa laa laaj góor gi ne ko waaw loo may laaj yonent bi ne ko damay laaj ndax ku ñuy wax Muhammad mu jóge Madina ndax xamoo ci moom dara moom mbooloom fekk booba wax nañ yonent bi daf ko bëgg na réeral ndax yonent bi mooy laaj góor gi ne ko ndax Muhammad ak mbooloom xam nga ci ñoom dara bi mu ko laajee loolu ba pare waaw góor gi daf ko tontu ni ko bala ma laa wax yow danga may wax yow yaay kan yonent bi dellu laajal ko ne ko waaw Abu Sufyaan ak mbooloom ak waa Xuraysin muy waa Màkka ndax ñoom itam xam nga ci ñoom dara ndax dama dégg ñu ne ñoom ñaar daal day mel ni dañoo ami jafe-jafe ba war a dajee di xeex ndax xam nga ci mbir moomu dara ndax déggoo ci dara góor gi ne ko waaw li nga may laaj bala ma la cee tontu dara
da nga may wax yow mii di ma laaj yow yaay kan yonent bi ni ko waaw soo li ma la laaj soo ma ci tonto ba noppi danaa la wax man maay kan góor gi ne ko li ma ci dégg day bu fekkee lu am la Muhammad day mi ngi war a toll ci xur sàngam tey Abu Sufyaan itam ak mbooloo mi ñu àndal ñu jógee Makka bu dee li ma ci dégg lu am la moom itam mi ngi war a toll barab sàngam léegi ni ko yow nag yow yaay kan yonent bi ni ko man day ñun ñu ngi bàyyi koo ci ndox daal di koy won ginnaaw la mu bëgg na xam na ko ndax ni ko góor gi wax noonu la amee bi yonent bi dellusiwaatee ci saaba yi mu àndalam daal ni leen nañu campi fii wax nañ ñi am kenn koo xam ni ku rafet xel la ci ñoom ci saaba yi daal di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw fii nga xam ni fi lañu campe ndax suñu borom moo la jox ndigal nga wàcc fi wala ndax sa xalaatu bopp la rek wala ndax da nga koo def utilisation pour guerre bi maanaam da nga koo def pour maanaam xalaat rek pour bëgg a gagner guerre maanaam da nga koo def xalaat wala sa xalaatu bopp la wala suñu borom moo la ko digal mu ne ko lii day ay pexe la rek pour nu ñuy mën a def ba gagner guerre bi saaba boobu ni ko kon day sang bu tedd bi fii du wàccuwaay nañ dox ba ci kanam li tax mooy fii jigewul am ndox kon nañu doxantu ba ci kanam tuuti ba gën a jige am ndox bu ko defee ndox mi ñu dox digganteem ak yéefari mu ne ci suñ ginnaaw ñun suñ maree naan dañ naan suñ bëggee sangu dañ sangu waaye ñoom dañ leen xañ ndox mi yonent bi rafetlu xalaatam boobee daal di cee ànd ak moom daal di continuer ba gis am ndox campé foofu wax nañu bi ñu demee ba nga xam ni jub nañu ndox mi wala àggagun ca ndox ma ñoom xawan nañoo sonn tuuti saaba yi ndax ndox bi xaw naa metti te yàgg foofa itam wax nañ ne ab gannus la woon suuf si bari lool waaye yonent bi ci ak mbaaxam mu ñaan suñu borom mu wàcce am ndox mu taw fa taw bu bari lool ba suuf si dëgëraat ba nga xam ni mën nañoo dox normal naan nañ ba màndi sangu ba set waaye taw boobee dañuy wax ni li mu doone xéewal ci jullit yi noonu la doone loraange ci yéefar yi ci ñoom Abu Jahlin ndax taw ba dafa àgg bari fa lool ba ndox ma taa ba nga xam ne ñoom bu ñuy dox sax seen tànk yi day nuur ci suuf ngir ndox mu bari jullit ni nag suñu borom tawal leen taw bu yem ñee mu taw fa taw bu baree bari kon suñu borom mooy def ci coobareem ba loolu amee nag wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi mu àndal saaba yi mu àndal ñu campé ci wetu ndox mi ci wetu dex gi wala déeg bi ñu bëgg a naan ba màndi wëgg seeni fos wëgg seeni jur sangu ba nga xam ne ama àndat na noo ak cawarte ndax ndox mi ñu gis bi loola amee wax nañ ni am ñaari xale yu jigéen yu fa ñëw di root Abubakar laaj leen yéenay ñan ak fu ngeen jóge daal leen di yóbbu ci yonent bi ñeen ñi de dañ ñoo ñëwoon ci ndox mi di root yonent bi laaj leen fu ngeen jóge ñu ne ko ñun day waa Xuraysi ñi ci ginnaaw xur bi ñoo nuy root loom ndox yonent bi ne leen ndax xam ngeen nu ñu toll maanaam waa Xuraysi ni ñi ànd ak Abu Jahlin nu ñu toll xale yi ni leen déedéet xamuñu ko de waaye bari na yonent bi ne ndax xam ngeen lu ñuy rey ci ay gëléem par bis xale yi jigéen ne ko dañ rey de lu toll ci junniy gëléem wala juróom-ñett téeméeri gëléem yenn saa ñuy rey junniy gëléem yenn saa ñu rey juróom-ñett téeméer yonent mi kon mbooloo mi ñu ngi toll ci diggante junni ak ñeenti téeméer kon daal junni wala junni bu manqué tuuti lay doon te noonee mu ko waxee noonu la dem waaw daal di koy laaj ni ko ndax xam nga ñan ak ñan ñoo ne ca mbooloo ma xale bi di ko limal ci ay kilifay Màkka Abu Jahlin ñoom ak ñu bari ci kilifay Màkka yonent bi ni saaba yi xam ngeen lu moo kilifay Màkka yépp day ñëw nañ ci seen kaw kon nag ni ngeen préparé tawaaj ba loolu amee mbokk yi yonent bi bàyyi xale yi ñu dem
waaye ñu nekk foofu nag di waajal guerre bi di préparer guerre bi wax nañ ni dañoo defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw xunt mi wala ci kaw xur wi benn xayma boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofa lay nekk tim leen kon mbokki mu mel ni ñaari force yu jàkkaarloo nañ bii arme yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy général bi moo jiite guerre bi bale arme Abu Jahlin moo jiite guerre bi léegi ñoom ñaar nag jàkkaarloo nañ li dox seen diggante ngir ñu daje bariwul mbokk yi kon da ngeen teg seen baaraam foofu ba suba jàmm incha allah bu suba bu ñu ñëwee fii ñu yaman fi la ñuy tàmbalee waxtaan wi. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض. mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tunen rajo jërë ngeen jëf ci déglu bi. حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.